bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi dañ jël siwaat ci yi nga xam ni mooy yi fi jaar fan yi ci ay jokkalante ci ay wax nga xam ni njëlbeen gi ci wàllu leeral ay njuumte yoo xam ni Cheikh ak docteur Mouhamed Lo da caa tàbbi ci benn audio bu 5 minutes boo xam ni dafa am mbokk mu ma ko yónnee bëgg ci ay leerlu ci li nga xam ni mooy wax ya mu wax ci audio boobu surtout nag lu aju ci wax ji mu wax ci duggub madhabu Malik ci réew mi kaña la duggamit ci Afrique sax surtout al maghribul islami kaña la mu wax ni ka ko fa dugal mooy Abdourahman ad-Dakhil loola moo nekkoon sababu laajte ba ma tontu woon ci leeral ni dafa juum ndax juum laa mën a wax ndax xam naa ni boroom xam-xam la wax naa ko ci audio yooyu leeral ni boroom xam-xam la lu mu bëgg a xam te ñu bind ko ci arab mën na koo xam waaye nag dafa juumte laa ko mën a tudde duma ko mën a tudde réer donte nag njuumte lu fees la ñu wutal ko ci ngànt it te ngànt la mooy ñàkk a jot ndax xam nañu ni amul jot te it nag yenn saa yi nit la nga jàpp ni lii la wala mokkal gu yàgg zaakira dafay war googu tax na daruratan boroom xam-xam dafa war a di muraajaa la mu jàngoon saa su ne waaye nag moom amul jot noonu lañ ko ca waxe woon waxtaan wa nag dal di barasti ku rogalaat ba dem ci yeneeni détails yoo xam ni effectivement wax naa ci loo xam ni lépp lu wér la à 100% ci intixaal mooy jël yëfu jàmbur di ko askane boppam loola lu wér la te bu soobee yàlla danaa tasaare yooya nga xam ni da koo jëloon ci ay yëfi jàmbur askane ko boppam danaa ko tasaare ndax yëpp ngeeg man ca bu njëkk ba nga xam ni yëfi jàmbur ya mu jëloon daf ko jëlaale woon ak muqaddimaam ginnaaw gi ba ma ko tanbiixee ay nit ñu wax ko ci la dindi muqaddima ba loola yëpp dinañ ci ñëw waaye alhamdulilah usuliya mu ngeeg man la mu njëkkoon def ci sitam yëpp a ngeeg man ñaareel ba ñu leeral it la nga xam ni mooy jëflanteem ak Google mooy di ci jël ay fatwa yoo xam ne dañ ko laaj ay laaj yu ñu koy laaj mu cay jële ci Google directement yenn saay mu yett ci tuuti taadilaat ko jekk-jekkal ko askane ko boppam loolu it bari na lool ma ne woon fatwaam yii nga gis mu binde ci fatawa fadilatu al cheikh al ustaad al docteur Mouhamed Ahmed Lo fatwa yooyu it la ca ëpp da koo intixaal yëfi jàmbur la yu mu jële ci al cheikh Google comme ni ma ko waxe woon donte sax dégg naa ñu bari ne man it loola ma ko tontu keroog ca cheikh Google laa ko jëlee waaye pour wane différence bi am awalan sax jëlewuma ko ci cheikh Google maalumaat la yu yàgg ma tadwinoon ko ndax sama baxs ca laa ko defoon def naa ci baxs ci madhab Malik alhamdulillah yaatal naa ci lool waaye jamono yooyu nga xam ni maa ngi wax yooya xooluma Google ca maktaba Shamila laa ko doon xoolee donte manees na ne it moo Google sore wuñu lool waaye nag jàpp naa ni sore nañ ndax maktaba Shamila ay téere la yoo xam ne dañ ko dajale ba mu mat ay junni def ko ci benn maktaba électronique jël ca Google du benn donte nag danaay jël ci Google surtout lu aju ci taarix ak yu baree bari ci ay téere yu ma fay jële loola am na danaay faral di jël ci Google waaye du ma jële fatwa ci Google te moom dafa jële ay fatwa yu baree bari ci Cheikh Google comme ni ma ko waxee man la ma jël ca Google ndéem damaa jël ca Google taarix la yoo xam ni
laa yakaadu yaxtalifu fihi isnaan ay mudawwanaat taarixiya la ndéem la ñu jàpp ne foofa laa jëlee te jëlewuma fa ma jële mooy ci maktaba shamila te danaa leen wan fa nga xam ni fa la nekk ci maktaba shamila lii ci muqaddima rek la ñu toll moom nag day jël ci Google di ko askane boppam defaraat ko jekk-jekkalaat ko di ko askane boppam wuute nag moom yàgg na fi ci jamonoy saxaaba yi la wuute daan am même ci jamono yonent bi daan nañu wuute ci ay masail kii wax lii yenn saa yi yàlla àddu ca wàcce ci alxuraan ànd ak benn parti bi comme muwaafaqaati omar yi na ngeen ko xame waaye nag insaaf ak maandute ci wuute daa bariwul ku nekk a ngi woote insaaf waaye insaaf lu néew la ci muxtalifuun yi lu néew la ci muxtalifuun yi taassub moo gën a bari ci ixtilaafaat yi te taassub moom dëgg-dëgg du jikkoy boroom xam-xam jikkoy juhalaa yi la jikkoy ñi néew xam-xam la te aada la it nag ci sama gaañi aada la ak taassub ndax gis ngeen jamono yi ñëpp a ngi wax gëj naa dégg lu am riir ci masala ilmiya mu am riir mu tolloog masala mi te man nag dama tawat comme ni ma koy waxee fan yëpp ba may wax loola booba maa ngi tëdd tey laa xaw a sawar sax yàlla seere na ni tey rek maa ngi jóge hôpital waaye ba may wax loola maa ngi tëdd bañ ma laajee ma xam ni lii am na fu ma ko gisoon fu ma ko dencoon ma xam ni sama baxs la ma ca bindoon xaw na maa sori ma yóotu sama ordinateur jël date yooyu mu nekk noona mu nekke ci sama ordinateur te dinaa ko diviser incha allah ca na mu nekk ci maktaba shamila jàpp ngeen ni ca Google laay jële na am mën naa caa jëlel masala yu mel nii ndax lii lay sa masala moo xam ni ci day dellu ci fatwa wala ci fiq laaj mbir la mu aju ci taarix te nag amul fenn foo xam ni taarix manees na ko faa jële fu gën a yaatu Google loola moom na ko ñëpp xam man masala taarix ya laa jële ci Google ndéem jële naa ci Google te alhamdulilah ci maktaba shamila laa jële loolu surtout nag version bu mujj bi al shamila dhahabiya insaaf comme ni ma ko waxee bariwul taassub fil xilaafaat coow li bari na coow li tax mu bari ci masala mi mooy dañoo laal koo xam ni jàpp nañu ni muqaddas la maasum la kenn waru koo laal ñaareel bi man ci sama bopp man maa damay déranger man dama leen di déranger lu bare bari tax na ma leen di déranger comme ni leen Xaadim Buso di déranger mais ndax fa ñu jànge la benn jàpp nañ ni ku fa jànge rek boo fa jógee da nga war a nekk seen al toppe da nga war a nekk di fas la ñuy fas gëm la ñu gëm nekk ca la ñu nekk loola la ñu jàpp wala boo loolu nekkul it nga ne cell bañ a dal ci seen kaw man dunduma loolu man xor laa gor laa amul dara lu ma tënk amul dara lu ma tënk la ma tënk rek mooy sama pas-pas te damay sant yàlla loo ma fekk ma nekk ca rek loola laa fas te loola mooy sama gëm-gëm kon ñu xame ko noonu gaa ñi nag aadatuhum mooy al fujuuru fil xusuum te al fujuuru fil xusuum ak caay-caay ci jamono yu xulóor dàgg sante te yonent saa sallam waxoon na ni loolu jikkoy naafeq la comme man dama leen di déranger loola tax na bi coow li jógee dëgg la xaw nañoo wax tuuti ci lubbu mawdu bi ci li débat bi waaye la ëpp ci sama jëmm ji la ñu doon wax jëmm ji du maasum wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu meluma ni saaxibu mahatat fi xayaati yatim xam ni mundu an wulida ba tey lépp dafa positif ci moom am naa ay négatif amaana am naa ay jaar-jaar buñ ma waxaloon sama tux cigarette ndax daan naa ko tux effectivement ba 88 laa bàyyi tuxum cigarette yooya jaar-jaar la yu ma mën a fàttaliku jaar naa ci yëfi xale yu bari nag bari loola jaar naa ci duma yu bari yoo xam ne amaana lii lay sa munaasib ci ma ko fii wax waaye dama ci joxe benn misaal rek wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu kon waroon nañu tarkiis ci débat bi waaye dugg ci ay détails yoo xam ni
dafa génn ci débat bi ngir tànn sama jëmm ji yooyu amul solo te danaa ci tontu ci mujjantalu leeralaat yi nga xam ne dinaa ko leeral insha allah pour wane ni loola yëpp dara du dara lu dul fujuruhum fil xusuum fujuruhum wal fujuru fil xusuumi ayatun min ayatil munafiq ak caay-caay xaste ci jamonoy xuloo surtout nga génn débat bi ñëw hors sujet di wax ci jëmmi ka ngay débaal loolu xaydatun moom lañ tudde fii munazara ne xayda la ñaareel bi fujurun fil xusuum loolu du débat bi waaye du tee danaa ci ñëw ngir leeral ni ñii seenu caay-caay yegg na ci ittihaam nit bu fekkee ni mu xaalif nga ba may nekk ci ñoom kenn gënumaa baax ba nga xam ni maa ngi jàngale ci ñoom donte ba may jàngale ci ñoom sax nag du ma ñoom bokkuma ak ñoom ala kulli xaal ndax danaa ci joxe misaal ci Cheikhouna Faye daan ndax moo ma jàngal informatique en 2003 te docteur Mouhamed Lo moo ma boole ak moom pour mu jàngal ma informatique booba fekk na gëj naa gisee ak docteur Mouhamed Lo lu yàgg ma laaj ko dama bëgg jàng informatique arabe mu yebal ma ci Cheikhouna Faye moom moo ma ko jàngal mu jàngal ma informatique ci jamono yooyu ma koy jàng dem na ba dëgg-dëgg ñu miinante mu doon sama rakk ju baax ndeysaan ñu séq lu bare bari jóge na ñëw na Casamance seet si ma fa lu bare bari ñu am yu bari yu ñu séq ba tey nag diggante bi alhamdulilah mu ngi rafet daan na ma laaj jamono yooyu 2003 daan nañu waxtaan ba bu ñu waxee ma ne leen man muridiyun salafi murid laa salafi laa boo ko laajee dana la wax loolu bari woon naa li may wax loolu kon même ba may nekk ak ñoom dëgg la dënn bu yaatu moo tax sama jëflanteeg moom it ma comprendre amaana fa ñuy teg la ñu wax moo tax ma mën di jëflanteeg ñoom waaye comme ni ma leen ko waxee rek aadatuhum alfujuru fi lxusuum wal iftira wattihaamu almuxaalif wa rubbama yasiluna ila takfirihi wa ramyihi bil azaim tuumaal ku ñu wuuteel lu rëy lu ne danañ ko waxal yenn saa yi sax danañ yegg ci def ko bi yéefar def ko mubtadi lu rëy lu ne ci sofaan danañ ko tuumaal loolu seen jikko la moo tax dérangé wu ma ci ñoom danañ ca ñëw ci mujjantalu waxtaan wi insha allah amaa lu jëm ci njuum tey docteur Mouhamed Lo moom njuumte ya nga xam ni moom laa doon moo waral coow lii yëpp njuumte yooyu ak intixaalaat ilmiyaam ak sariqaat ilmiya yi mu def askane boppam lu mu moomul askane ay borom xam-xam loo xam ni waxuñu ko dafa feeñ sax nag ci lii mu askane muqri ca nafxu tib mais muqri moo wax ne Abdourahman Daaxil moo dugal madhab Malik ca Maghrib loolu danañ ci ñëw ndax nag Abdourahman Daaxil il faut ñu xam ni sax moomu ba muy dugg Maghrib booba doonul buur ab daw làqu la fa woon ba muy dugg Maghrib ab daw làqatoo ko fa indi woon booba waa dawlal abbasiya ñu ngi wër banu umayya di leen faagaagal moom muy làqatu juróomi at mu nekk ci daw làqu ba yolleeku ba fexe ba dugg Maroc booba du woon lu tus ab daw làqu la fa woon fa la jóge nag dugg Andalus mbokki umayyun yamu fa fekkoon fal taffu xawlahu ñu dar ko nekk di def seeni pexe ba am doole dal di songa ñañu fa fekkoon umaraaw yi ba mu yilif Andalus noona la demee waaye Maroc moom te moom ku déglu wax ji dinañ ci ñëw ci kanam dafa ne moo dugg Maroc doon buur ànd ak dooleem ak dagam ak borom xam-xamam yoo xam ni ay Malik loolu yëpp dara wéru ci lépp dara du ci dëgg wérul donte dañ koy jàppe ni njuumte la ak gëj a mu raajaa masala yi te masala bi nag nañu xam ni dafa aju ci mazhab Malik te ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di défier maa leen gën a xam mazhab Malik foofu sax maa leen ko gën a xam taarixan wa madaarisan wa kutuban ñoom ñëpp maa leen ko gën a xam amul muy dalee ko ci moom docteur Mouhamed Lo sama sëriñ la nag Omar Diallo nee na naay wax ni sama sëriñ la ndax jàngal na ma effectivement jàngal na ma sama sëriñ la jàngal na ma sullamul munawraq sama sëriñ la jàngal na ma sullamul munawraq maa dem ci moom fekk ma tàmbali woon sullamul munawraq ci Cheikh Abdoul Aziz Sy ña ma nekk ndaloon Mauritanie ñëpp al oustaz imam Hassan Seck xam na loolu oustaz Abdoulahi Lam xamoon na ni maa ngi doon jàng ci moom ku mel ni Demba Top xamoon na ko al mufattish Ousmane Ba xamoon na ko ñooñu ma fa nekkaloon ñëpp xamoon nañ ni dama doon jàng ci moom ca moom laa jàngee woon sullamul munawraq ba buntu bu mujj ba des ca ma jóge fa ñibbisi ginnaaw gi ma dem Saudiya bëgg dem ci moom ne ko dama bëgg ba xam man nga ko jàngale mu ne waaw ma ne ko dama ko bëgg a jàng
mu ne ma baax na nga indi ko docteur Modou Ablaye Sall ak docteur Ilimane Ndiaye ma wax leen ko ñu ànd nusxa bi ma yoroon la ñu photocopie ñoom matn bi kese la bu ànd ak ay xaasiya bi bu xuway si nii ñu photocopie ko yóbbu ko ñoom ñu ne dañ koo bëgg a jàng ñoom it ñu tàmbaliwaat ko ca njëlbéen ga moom mu fekk mu yoroon ci ñaari charhu Damanhuri ak charhul muallif nafsihi mu jox ñu charha boo yooya moo gën a yaatu ñu photocopie ko it ñu ko doon jànge ci téeréem booba ñu tàmbaliwaat ko mu jàngal ñu ko i'tisaam tamit ñoom ñoo sàkk woon ci moom mu jàngal ñu ko ñu tàmbaleen ndoo ko ak man ma tàmbaleen ndoo ko ak ñoom waaye soriwuma ci ma taxaw ñoom sax mu jëwuñ ko yeggale maqaamaatul Hariri jànge nañ ko ñoom ca ñoom dars bu njëkk ba fekke naa ko waaye yitteelu ma woon ndax xam naa booba ni gënuma koo man ndax maqaama alhamdulilah ba ma koy jàng dama ko doon mokkal booba mokkaloon naa ci fukki maqaama ak juróom benn shi'ri yaak nasru ya dellu ba ma demee ba mokkal gi sonal ma tànn nazmu yi rek ca la des di ko mokkal ba ñeen fukki maqaama ak juróom ñoom ñu wéy di jàng ci moom maqaama jeexal nañ ko wala jeexaluñu ko xaw ma ko kon docteur Mouhamad Lo sama sëriñ la ndax jàngal na ma sama njàng ak moom nag foofa la yem amut leneen lu ca dolleeku kon Omar Diallo incha allah sunu sëriñ la kon fu ma koy tuddee dinaa tudd sama sëriñ ak docteur Mouhamad Ahmad Lo kon leeral gama leeral ay asariqaatihi al ilmiya loola dëgg dafa leen a yëngal ñoom ñëpp te loola damay persister ci ni lu wér la te dinaa ci indi ay firnde sariqaatam yooyu danaa ko publier asl fa mu sàcce ak fa nga xam ni foofa la aslu li nga xam ni mooy ay nasam kon yi xaqiqa la yoo xam ni ab mukaabir rek a koy weddi goo xam ni yujaadilu anhu bil baatil ñooña rek ñooy weddi lii nga xam ni moom laa tëral moom laa yeete ci ay intixaalaatam ci yu bari nag du tee nag insha allah danaa dellu naa sax ci sitam mboolem lu fa nekk ca ay maqaalaat ak i muhaadaraat ak i ay xutab lépp jël naa ko dugal naa ko sama ordinateur insha allah bu ca nekk danaa ko topp benn par benn muqaabala koog ay mazinnaatam fañ ko fooge ndax ku sàcc benn yoon ñaari yoon ñetti yoon manees naa njortu ni loo def rek da nga koo jël feneen lii nag li tax coow li bari wax nañ ko ndax ñoom dañu jàpp ni cheikhuna docteur Mouhamad Lo huwa muqaddasun ladayhim ndax taqdis nit ki mooy nga jàpp ni laa yuxti wala yutasawaru fi xaqihi alxata ña am insaaf tuuti ci ñoom mooy ña nga xam ni bu ñu gisee mu tàbbi ci loo xam ni yellut wala wuute naag manhaj ba mu leen jàngaloon ñu weddi ko génn ci mbooloom critiquer ko taxaw fële na rabiiyuun yi wala madaaxila yi defoon ak moom cay jamono ñoom congaan ñooñu nañu defoon ak moom xam ni ñu bari ci ñoom ci mbir mi dañu nekkoon ak moom ci mennum manhaj waaye amaana tagg gi mu tagg sëñ Saaliw ak yu rafet ya mu waxoon ci moom ba mu génnee àdduna yooya tax na ñoom it fa xaraju alayhi kama xaraja alxawaariju ala ali ibn abi talib jamono yi tamit dégg ngeen audio yi ñëw ci bi mu waxee ni Cheikh Ahmad Bamba ci sunna la nekk ña nga xam ni ñoo ëpp insaaf ci ñoom gën a maandu ci ñoom ñooñu ñoo ko doon critiquer ba am na ci ñoo xam ni génn nañ ca loola mu nekk moom ber seen mbiri bopp ndax jàpp nañ ni moom it mubtadi la wa hakada al qawmu boo xoolee rabi al madaaxila ñoom it daa iman bari na ñoo xam ni inshaqu anhum ber seen yëfi bopp loolu bari na ci kon ñoom taqdis giñ koy taqdis loolu moo waral duñu mën a muñ mukk kenn di dal ci kawam waaw comme moom it munta nanguwul critique nanguwul ku ko critiquer aslan nanguwul ku ko critiquer ndax sama problème ak moom dëgg-dëgg la ko waral mooy woolu ma ca gannaaw ba ma defee émission ci al bida al hasana mu fekk ko kulliya ci anami woote bu xaw a yéeme sax mu bëgg a def rek loolu la ñu tàmmoon daan ko gis jaami al islamiya mooy iqamatul hujja
la bëggoon def ci man bëgg ma humilier ma jiitu ko ca mu mer génn saal ba ndax nanguwul critique te dama ko critiquer keroog ñu bari fekke nañu ko kon lii muqaddima la ci wane ni sunu problème ak ñoom dëgg la ko waral du dara lu dut dañu am dégg-dégg ca nusuus ya ñu nit ñu am dégg-dégg ca nusuus ya ñeneen am dégg-dégg ca nusuus ya mag ña mooy sunuy mag yi danañu ñëw sax ci la mu tudd mag ña ci audiom bi jàpp ne am na yeneen mag yu jiitu sunu mag yi na am na ay mag yu leen jiitu waaye est-ce que mën naa tudd kenn ci mag ñooñu moom kenn mënta tudd ci Sénégal benn turu boroom xam-xam bu jiitu Xaali Amar Fall na am ay boroom xam-xam yu fi woon waaye ñan lañu kenn xamoo leen ba pare bëgg xam seen manhajum njàng loolu nan la mën a nekke xamoo leen bëgg xam ca la ñu nekkoon kayf loolu nan la mën a nekke ñu ngi leen di taxaddi ñoom ñëpp dale ko ci moom moomu Cheikhuna docteur Mouhammad Lo Omar Diallo nee na naa koy wax sama sëriñ ndax sama sëriñ la effectivement Cheikhuna docteur Mouhammad Lo moomu mënuñu tuddal kenn ci boroom xam-xami Sénégal ku jiitu Xaali Amar Fall mustahil munta nekk kon bu nee waxul mag ñi yan mag lay wax ak mag ñooñu ñu tuddoon fan la ñu dëkkoon ana la ñu bindoon lan moo nekkoon seen manhaj wa ñu doon dund ana yooya xamu ko xamuñu ko keneen xamu ko amul kenn ku ko xam bay mën a xam manhaj bañ doon dund ba xam kañ la ñu doonoon ay mutasawifun wala doonuñu ko yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw bi tafsil kon dañu jàpp ni moom maasum la jàpp ni moom muqaddas la te mooy tere taqdisu shaxs loola tax na ku laal Mouhammad Lo rek laal nga laalaake waaye nag dinañ leen wax ni lii début combat bi la te incha allah duñu ci dellu ginnaaw benn yoon danañ ci dem ba jeex ci takk te it nag di wax ni li jëm ci sama jëmm ji tey ci enregistrement bi bu soobee yàlla danaa ci tontu ci seen tuuma yooya waaye bu weesoo tey moom lu ñu waxati ci jëmm ji duma ci waxati incha allah ndax ñoom wir na ni qawmun fujjaarun aw xawmun fil xusuumi fajaratun inda alxusum wal fujuru inda alxusum alaamatun min alaamati nifaq comme ni ko bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon ñu ngi jëm incha allah ci tafsil ak leeral yi nga xam ni moo waral coow yi ci sama diggante ci audio boobu ñu nga xam ni dañ ko enregistré dama am ku ma ci doon waxal yàlla def audio ba tas ga it naqariw ma ala kulli xaal naqariw ma benn yoon kon bu soobee sunu borom dinañ ci jëm ci détail yooyu incha allah jërë ngeen jëf